أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. فتبارك الله أحسن الخالقين. gis ngeen saar woowu di suratul isra tabarakallahu al isra moom moo di voyage nocturne bi waaye nag lu muy nettali ñaari événement la al isra wal mi'raj bokkuñ isra i fa tabarakallahu yàlla wax na ko min al masjid al haram ca makka ila al masjid al aqsa waaye nag al mi'raj jóge ci suuf wuyu borom bi subhanahu wa taala lan moo tax fa tabarakallahu ahsana alxaaliqin lépp lu yàlla musa yónni seydina muhammad lépp lu yàlla musa yónni seydina muhammad dafa jaar ci jibril alayhi salaam waaye ba ko julli ñoree gën kaa ñor ci lépp loo xam ni moo ñor borom subhanahu wa taala fa tabarakallahu dafa woo seydina muhammad dafa yebal jibril ni ko na ñëw ma jox ko julli mais amee yadan bi yadin muy événement boo xamante ni waxuma sax yéeféer yi nga xam ne dañ doon diingat waaye ña jotoon ña gëmoon yàlla sax dañu dem sax ba weddi ni Seydina Muhammad nag li nga wax ëpp na ndax dama ni asamaan bu nekk diggante asamaan bu nekk mat na 500 ans xamsu miati amin xanaa juróomi téeméeri at bu ko defee nag juróom-ñaari asamaan ba siratul muntaha Seydina Muhammad daal di ko def xëf ak xippi ñu ni nag loolu Seydina Muhammad loolu mënu nekk waaye yàlla loolu dara jaaxalu ko moo tax nag muy layal Seydina Muhammad daal di ko waat ci alquran ni ko wan najmi ida hawa ma dalla saaxibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa alamahu shadidul quwa zu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla fa kana qaaba qawsayni aw adna fa awha ila abdihi ma awha ma kadaba al fuadu ma ra'a ba aaya ba jeex borom bi kon muy waat wan najmi ci bidéew ya iza hawa muy wax ni Seydina Muhammad seen waajooje ma dalla réerul de jànn xewul de beewul itam bay wax leneen lu ko neex waaye wa maa yantiqu anil hawa du jékki-jékki rek di wax ci teyu bakkenam xanaa kay nee na lii in huwa illa wahyun yuuhaa man maa koy déey lii fa tabarakallahu lan moo waral mi'raaj bi kon ñu ngi ci weer rajab la amoon li am solo dañ lépp liñ naan li duuf ci cin li xajul ci nag bi wala li duuf ci nag bi xajul ci cin li fa tabarakallahu ñu ni kon lan moo waraloon kañ la woon ci weeru rajab la woon weer woowu moom la ñuy nekk nii tey jii kon muy anniversaire u Isra wal Mi'raj waaye di anniversaire u julli bi nga xam ni moom moo nekkoon suñu émission bii passé kon nga xam ni tey lii may nekk li jàddoowul ak li nga xamante ni moom mooy Isra wal Mi'raj bu ko defee nag Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla dafa yebal Jibril waaye mu ànd ak ku ñuy wax ba alburaaq
alburaax boobu maa ngi koy wax ci espagnol. Esto es un caballo de los más sorprendentes que nadie ha visto después ni antes, más bajo que un muro, más alto que la borrica, su faz es la del hombre, su cola la de vaca. No se le puede mirar ba sama loolu ma taalif ci espagnol nee na fas woowee fas wuy kéemaane la moom alburaax kenn mosu koo gis la jiitu wala la ca ginnaaw waaye moo gën a maas baaxo ke un muro moo gën a suufe mbaam waaye moo gën a rëy berkele más alto que la borrica más bajo que un mulo moo gën a rëy berkele waaye moo gën a kawe mbaam waaw más bajo que un mulo más alto que la borrica moo gën a kawe mbaam waaye berkele nag moo ko gën a suufe su fas es al hombre su cola de vaca xar kanamu nit la fas woowu yore su cola de vaca genn ka ma mooy gennu nag waaye kenn mënul gis alburaax ni ko jàkk ndax ñaari bët yooyu dafa mel ni ñaari jant yuñ ko poosé no se le puede mirar cuando abre los ojos que brillan y fulminan como los soles rojos kon fas bu kéemaana bu raglu moo tax bu Jibril di ñëw ànd ak di seet Seydina Muhammad dafa wax alburaax naka xaar ca àll ba moom mu ñëwal boppam daal di fëgg bunt ba Fatimatu bintu Rasul daal di jóg am lu ko tiital lool bu mu ñëwee xool Jibril yor xar kanamu nit mu xar daal di tiit Seydina Muhammad ni ko lan la mu ni ko am na lu ma tiital Seydina Muhammad nag ca dal ba ca force tranquille ba mu yoree daal di jóg di muñ ba mu muñee nag xool xàmmee Jibril daal di xàmmee Jibril mu ni ko waa lu xew acca yi lu xadasa lan moo xew mu ni ko déedéet dalal tey jii da ngay déeyoo koo xamante ni amul nelaw du xiif du sonn te moom mooy yàlla subhanahu wa taala pour mu jox la julli juróomi kon nag loolu mooy isra wal mi'raj événement la pour ñu jox ñu julli nañu fonk julli bu baax a baax fa tabarakallahu ahsanal xaaliqin Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom bokku ca maa kasabal fu adu maraa nee na la ko xolam jox la mu gis dëgg la de fa tumaaruunahu ala maa yura la ngeen li déggi daal ci la mu gis ngeen koy weddi ndax nag Seydina Muhammad moom gis na ko bañ ko waxee lan nga gis ndax pour wax yàlla naka la mën a nekk sif la naa rabbaka la yéeféeree waxoon naan Seydina Muhammad décrit nu yow sa yàlla naka la mel yàlla ni Seydina Muhammad nag ni inni ara nuuran nee na man leer laa gis moo tax mu dëppoog la yàlla wax ci alquran allahu nuuru samawati wal ard masala nuurihi ka mishkatin fiha misbah gis nga al misbaahu fi zujaaja az zujaaja ka annahu kawkaban durriyyin ba aya ba jeex kon ñu xam ni gis na yàlla ci diggante xef ak xippi àgg na fa waaye lu toll ni ñaari xasab la ne ko yàlla comme ça diggante mën a yu mel ni ñaari loxo rek tabaarakallaahu aw adnaa nee na sax wala lu ko gën a jege kon nag événement bi nga xam ne dafa jaral ñu woo Seydina Muhammad ba ci Sidratul Muntaha ba àgg ci jàkkaarloog yàlla ñu jox ko julli bi loolu moo lay wane ni julli am na importance ndax yàlla ne nag annama xalaqtukum abasan wa annakum ilayna la turja'un da ngeen yaakaar ne ñun dama leen créé rek dama doon foo rek ba créé leen déedéet wa ma xalaqtul jinni wal insi illa li ya'budun créé wu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma kon nag jaamu boobu nag nee na julli moo ci ëpp importance yawmal qiyaama bu ñu xoolee sa julli normalul kenn xool dossier bi ca des balaa ñoo seet leneen julli bi day dee ko normal awwalu maa yuhaasabu bihi al-insaan yawmal qiyaama la ñuy jëkk a audité doomu aadama moom mooy julli kon nag julli boobu il faut que ñu respecté ko muy isra wal mi'raj événement boobu nga xamante ni rëy na lool ca borom bi subhanahu wa taala waaye nag diis na ci koo xam ne naafiq la iza qaamoo li salaat qaamoo kusaala foofu nag ñu xam ne kon farata ya waaye julli boobu nag wax dëgg yàlla ma nga naan fa waylun lil musallina allazina hum an salatihim saahoon ndigam ñay julli la yàlla di mbugal ñay julli mooy ñi nga xam ne dañ koy sàggane dañuy sàggane julli waaye ñu julliwul nag fan lañ ko teg duma julli waaye nangam kon ki nga xamante ni ma ngay julli sax di ko sàggane yàlla da koy dóor ba mu bëgg a dee keroog rawatina nag ki nga xam ni nag du julli kon nag nañu xam ni julli place bi ko yàlla jox
tabaarakallah ahsanal xaaliqiin moo tax mu ni fa waylu lil musallina allazina hum an salatihim saahoon mugal ñeel na ñi nga xam te ni bu ñuy julli ña ngay sàggan barakallahu waaye nag julli tamit kuy naa fekk di ko def booy jóg sax da ngay tayal booy jóg mu ni isa xaamoo li salaat bu ñu jóg di julli xaamoo kusaala dañuy taxaw di tayal nekk des paresseux kon jullit dafa war a nekk koo xam ne njaxlaf na tabarakallahu xam nag farata ya xam sunna ya xam mandóob ya xam bu julli ba yokkoo naka la koy defaree bu wàññeekoo naka la koy defaree yooyu yëpp incha allah ci suñu émission bii di ñëw dinañ ci wax mbokk yi ñu nekkoon ci Mak TV di jottali kàddu yàlla salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم